bisimilah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara. sama kàddu yi nag man Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa ngi ko jëme ci Serigne Babacar Mboup sàmm jikko yi. maa ngi lay xamal ne bul ragal bul tiit aqbil wala taqaf innaka minal aminin. parce que yaa ni ci dëgg Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bu del siwaatoon jamono yow lay àndal. ndax sëriñ bi lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas a bëgg moom la bëgg, lu mas a bañ moom la bañ. li yàllay digle la sëñ bi digle, li yàllay tere la sëñ bi tere. kon bu sëñ bi del siwaatoon jamono keneen ku am xelum saytaaneem toog de waxit sëñ bi du ànd ak moom, waaye yow mii lay àndal. kon yow wéel te xam ne mënta neex combat bi. ndax da ngeen a def face ñoo xam ne am nañu jot, am nañu wërsëg, am nañ xam-xam, seen loxo joti na fu ne tañ daj kapp jamono. ñooñu nag ku bëgg a xeex ak ñoom boo ci boolee ragal ak saa bu ñu la tiitalee nga dellu ginnaaw, xeex bi du sotti. yéen ne ci dëgg sàmm jikko yi moo fi indi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. tey jikko dëgg dëgg rafet jikko daanaka rek mooy diine. diine moom Ibnul Qayyim nee na boo génnee daanaka lépp rek jikko la. lépp diine jikko la. saa bu jikko jeexee ci diine rek dara desatu fa. Ahmad Sawqi wax na ko fa innamal umamu axlaaqu ma baqiyat ila axiri. kon nañ xam ne yéen lii ngeen di def maanaam yàlla ngeen àndal, yonent bi ngeen àndal, Serigne Touba ngeen àndal. bu leen ci tiit kenn. waaw képp ku mën a toog ci télé bii nag osé wax ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waxut ci ak borom ñaari tur yi, li ngay wax dara nga ci xamul. ba muy lim bàkkaar yu mag ya ca Munawwir Sudóor lim ca ñaar fukki bàkkaar, bi muy lim bàkkaar yi nga xam ne pëy moo koy def da ca jiital njaaloo akuk ngóor jigéen. sinan liwaatun bi furujihim faqat xussa fa man maala ilayhima saqat. loolu ma ngi ca Munawwir. boo demee ca Mulayinu Sudóor it noonu la ko répété waat. xussa sina bil farji mahaliwaat fa fashuma xudiita li siraat. kon ku mën a toog wax ne Cheikh Ahmadou Bamba bindut ci borom ñaari tur yi, li ngay wax dara xasuwu ci dëkk, waxuma laa sax di doon dëkk. waaw te am na nit ñoo xam ne nag xelum saytaane lañ yor moo xam ne képp ku leen di déglu ne la wér ne sa diina du rafet na mu war a rafet. ndax mën nañoo war mbaam, waru fas, wàcc ko war jinne Moussa. mën nañoo sol perkaal bu weex tàll suubu ci paanu tiir génn duñ taq dara. mën nañu ñuul tey bu ngoonee ñu weex bu subaa ñu xonq. nit ku mel noonu nag sul xëy ni nga xam ne ñaari xar kanam la yor kenn xamul foo koy classé, ku mel noonu daamata moytu. ñun murid yi nag ku nuy nax dang ñuy naxe ci bëgg sëñ Tuubaa, wax ci sëñ Tuubaa lu baax. loolu de lu baax la, ku wax ci sëñ Tuubaa lu baax de jërëjëf la lañ lay wax. waaye sëñ Tuubaa moom kenn da ko mën da waxal dara lu dul lu baax. te ñi fi jiitu woon di nit yàlla am yàlla di borom xam-xam egg ci yàlla rek lañ wax ci sëñ Tuubaa doy na sëkk. maam Khalifa Niass ca Kaolack di doomi Alaaji Abdoulaye Niass ku ko gën a ragal yàlla, ku ko ëpp xam-xam Sénégal dafa am. kooku moo jàkkaarloog si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ne ko sayqun taqiyun naqiyun aylamun alamun fama sanaa'i bi mutrihi wa amdaahi at xaftana bi kitaabin la nasira lahu arwa qalila sadana bahdaluwaahi huwal jalalaani tafsiran li mansibikum misbaax xilmin ka dawhi xilamaahi. kii moo wax lii Cheikh Ahmadou Bamba. kon sëñ Tuubaa moom lu koy wax ci lu baax it maanaam wax njëkkees na ko wax, waaye nag du tee ku wax ci moom lu baax it ñu ne la jërëjëf. waaye lu baax loolee ngay wax nag boo demee ba jàpp ne nag war ngaa mën a wax leneen nag ba noppi nag gaa yi bala ci boobaa ñu ne la nag taxawal fii nag lii ngay wax moom yoonu sëñ Tuubaa nekku ci, te sëñ Tuubaa it àndut ak yow ci li ngay wax. ndax waa sàmm jikko yi bu sëñ Tuubaa dil si woon adduna ñoom lay àndal. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne borom ñaari tur yi fu ngeen dajeeg ñoom rey leen kañ koy def ak ka koy def. hadis Ibn Abbas la de man wajadtu moohu yaamalu amalu qawmi lootin faqatuloo alfaaila wal mafuula bi. loolu lu leer naññ la. waxaat na ci beneen hadis na lahana allahu man amila amala xawmi looti. yàlla rëbbu na ñi nga xam ne ñoom ñooy borom ñaari tur yi. ba noppi nag fu ngeen dajeeg ñoom nag faqatuloo la wax alfaaila wal mafuula bi. donte ñaari góor lañ waaye maal famille lay doon, day am koy nangu ñu def ko ak ki koy defee mu ne rey leen ñëpp. loolu ko mën a taxaw di ko promouvoir naan ci réew mi ay nangam ak nangam naan ay jigéen bi xam nañ efféminé, xam nañ koo xam ne dafa doon góor ba noppi maanaam yor kàddu jigéen wala dara xam nañ ko. xam nañ cim koo xam ne ay cëram dafa mel noonu kàddoom yooyu yëpp xam nañ ko, waaye ak ngóor jigéen lañ wax. nit ñi xam nañ ko, duñ ay dof. yaa ngi dégg kon yéen na ngeen na leen wér na yow Babacar Mboup yow loolu nga wax sëñ Muntaxa mii yow la àndal. waaw sëñ Muntaxa yow la àndal, Sëriñ Tuubaa yow la àndal. loolu rek doy na sëkk. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.